Assalamualaikum sama gars yi siyaar naa leen si loolu nekk bàyyi na nga am jàmm bon man la Coach Serigne tey damaa ñëwoon indi dem bu am solo muy lan tey damaa bëggoon a expliquer nan la ñuy def ba gagner masse musculaire. Vidéo bi jàll damaa expliquer woon répétition ak charge ak série yi nga xamante ni mooy objectif pour nga gagner masse musculaire. Tey damaa indi globalement facteurs yi nga xamante ni moom moo aaje pour nga gagner masse musculaire. Ok. ñi nga xamante ne dañuy entraînement salle mën naa ne 90% 95% li tax ñuy entraîner moom mooy statique. Su ma nee statique la mooy statique moom mooy yaram bu rafet. Mais man li may conseil nit ñi rek ne képp kuy tàmbali entraînement rek objectif bu njëkk bi na nekk sa wér-gu-yaram. Objectif bi bu nekkee wér-gu-yaram nga def li nga war a def entraînement normal et cetera da nga am yaram bu rafet da nga am masse musculaire. Damaa indi 4 facteurs yoo xamante ne nii 3 yi moom principal la. 3 yi moom mooy principal. Bi si njëkk moom mooy entraînement force. Sa yaram force nga jox ko pression boo xamante ni day tax mu mën a créer masse musculaire. Ok doone damaa bëgg masse musculaire rek xam nga di def cardio wala di def wala non entraînement force. Bu ma nee entraînement force rek nekkuma rek ne dem salle moo tax may wax entraînement force mën nga ko defee fu la neex mën nga ko defee sa kër mën nga ko defee kon sa pèse corporelle mën ngaa demee tamit salle bu dee salle neex na la. Ok mais force nga jox pression boo xamante day tax sa yaram adapté wu ci loolu pour mën a créer masse musculaire moom mooy entraînement. Léegi su ma nee entraînement tamit damaa wax entraînement qualité néewuma rek entraînement bu ne. Am na ñoo xam ne jàpp nañ ne buñ bindoo salle rek dañuy am li ñu bëgg. Am na ñoo xam ne jàpp nañ ne dem salle yëkkati ñaari poids def 5 fois biceps rek dañuy am li ñu bëgg. Non non entraînement dafa am ay règlement yooyu nag force nga respecté pour mën a am résultat. Entraînement bu jaar yoon loolu moom moo lay may masse musculaire. Mais nit ñi dañuy nekk ci salle yi xamuñu ni entraînement dañ fay yàgg duñu gis résultat après naan waaw sama génétique baax ma non ak noo mën a toll boo entraînement normal rek da nga am masse musculaire da nga am résultat bu baax. Boobu mooy première muy entraînement force. Deuxième moom mooy alimentation bi. Force booy entraînement su dee da ngaa sa objectif yokk sa masse musculaire force nga yokk li ngay lekk. Moo tax ñu bëri da nga leen gis dañuy caas. Lan mooy caas moom mooy wow loolu la moo ko war a jox ñu seen yaram énergie bu doy pour mu créer masse musculaire. Ndax masse musculaire dafa nekk lu seer loo xamante ne nii suñu yaram force nga jox ko énergie bu doy pour mu mën a créer loolu. Ok maanaam da ngay yokk li nga lekk da ngay yokk li ngay lekk néew ma la nag ngay lekk n'importe quoi ndaxte noonu boo ko defee da nga gagné masse da nga gagné poids mais poids bi xaaj bi graisse lay doon te loolu yaakaar naa bëgguñu ko. Li ma lay jox exemple rek moom mooy forme mu bëri yi gis nga dañuy entraînement mais ni ñuy lekk seen alimentation xaaj bi baaxul moo tax li ñuy gagné ci li ëpp seen poids graisse lay doon ke masse musculaire bu set. Ok alimentation da ngaa war a yokk sa énergie sa calorie da nga ko war a yokk mais nag mu nekk calorie bu set nga xamante si nii muscle bi muy sa yaram poids bi muy créé muscle lay doon muscle bu set quoi mais da ngaa war a yokk sa énergie quoi. Ok boo bëggee wàññi poids da ngaa war a am wàññi sa calorie bi ngay lekk. Soo bëggee yokk masse musculaire da ngaa war a yokk sa calorie moom mooy loolu la ñuy wax super habit calorie ko. Ok loolu nañ ciy bàyyi xel baax a baax mais boo yaakaaree ne rek entraînement rek ndax ñu bëri dañoo jàpp ne rek dem salle entraînement rek doy na. Non dafa am ay facteurs yoo xamante ne nii moom moo gën a am solo sax ka dem salle booy dëgg la salle mais dama laa bëgg a wax ne la dem salle rek doyut force nga boole ko yeneen yooyu pour nga mën a am résultat bi nga xamante ne nii moom nga bëgg. Ok boobu mooy deuxième bi mooy alimentation bi. Léegi troisième damay ñëw ci récupération bi loo xamante ne nit ñi ñoom maanaam jàpp nañ ne moom amul maanaam mooy loolu. mais mën naa ne sax récupération moom moo ëpp solo ndax lan sa yaram boo nekkee ci salle di entraîner sa yaram du màggee foofu sa yaram mi ngi màggee après entraînement. Ndaxte boo nekkee salle yow li nga ëpp looy def sax moom mooy gaañ sa muscle yi. Léegi muscle yooyu pour mu réparer wu pour mu gën a ngande gën a dëgër force nga am récupération bu doy di nelaw li nga war a nelaw ndaxte booy nelaw sa yaram ci lay profité di maanaam di créer muscle ak di defaraat yeneen ak yeneen. Moo tax récupération bi dafa am solo nañ ci bàyyi xel bu baax di nelaw li nga war a nelawee. Boo dee entraînement di def li nga war a def lépp te récupération bi jaarul yoon tamit doo am li nga bëgg ndax lan récupération dafa war a jaar yoon ndax booy récupérer sa yaram ci lay profité di defar muscle yi nga xam ne moom nga yàq pour gën koo def mu gën a ngande gën a am force quoi. Donc récupération bi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Yooyu moom mooy 3 yi nga xamante si nii moom mooy principal bi.
yeneen ñaar yi nga xamante ni moom mooy secondaire mooy maanaam li ci njëkk moom mooy stress mën naa tax doo gagné li nga war a gagné masse musculaire surtout stress chronique su ma nee stress bi nga xamante ni ay moment la ay heure stress boobu stress bu baax la ndax da lay dimbali da lay activé mais stress chronique moo baaxul stress bi nga xamante ni ay semaine la ay fan ay weer baaxul te soo xoolee jamono ji stress bi bëri na trop comprendre nga comme ni ma ko waxee woon rek entraînement dafa am ay règlement am gagné masse musculaire dafa am ay facteurs yoo xamante ni yëpp da nga ko war a boole bu ci manqué rek wala boo xamante ni demeewul noonu rek doo am résultat bi nga bëgg kon nag nañuy contrôler suñu stress te moytu stress chronique surtout stress chronique. deuxième bi moom mooy lu mel ne saara ay tux bu dee da ngay tux baaxul ci santé waxantuma laa nag soo bëggee yokk sa masse musculaire wala yeneen ak yeneen nañu moytu tux sportivo moom yaakaar naa waru di tux même ku dul sportivo sax ndax tux baaxul ci santé mais nag conseil la rek xam nga kenn ku nekk yaa xool lu la neex nga def mais tux baaxul ci soo bëggee yokk sa masse musculaire. bon na mbokk yi loolu moo nekkoon vidéo bi nga xamante ni tey moom laay indi woon ma lay wax bu dee vidéo bi neex na la te yaa ngi siraat samay vidéo te abonné woo nga abonné te bul fàtte like bi da nga partage ko pour yeneen ni mën see jot pour xam nan la ñu entraînement te tamit di ci bàyyi ay commentaire pour wax vidéo yi ngeen bëgg ma indil leen ko ok ma leen di jox di daje si yeneen vidéo di leen wax nekk leen si jàmm.